mbokk yi xalaat lan la ñuy jural xalaat bokk na ci li ñuy jural ñu xam ni borom bi subhanahu wa taala yim ñu tàggatal ci àddina yépp dañu koo tàggatal ngir ñu am jumtukaay ngir mën a joxe li nga xamante ni maanaam moom la ñu sant mala yi nga xamante ni ñun moom la ñuy jëfandikoo moo xam yi nii war la moo xam yi nga xamante ni dañ leen di rendi di leen di jëfandikoo bu ci nekk rek ñun bu ñu xalaatee xam nañ ni ak ëpp doole taxul ñu koy def waaye borom bi subhanahu wa taala moo ñu ko tàggatal ngir lan li nga xamante ni borom bi subhanahu wa taala dañu koo digal muy ñu jaamu ko ñu daal koy mën a taxawee ba mu mat sëkk mbokk yi doomu aadama bu fekkente ni dafa am aajo bëgg dem fenn mën na jàpp mala lu mel ni ki fas wala mbaam wala barkeel daal di koy war googu mu koy war nekkul ni da ko ëpp doole borom bi subhanahu wa taala moo ko cërale ngir mu daal di koy mën a jaamu comme ni nga ko digalee kazaaka bu ñu amee am tudd wala ceet wala leneen nu mu mën a demee nga gis ni dañuy jàpp benn baahima daal koy rendi yooyu yëpp nekkul ni ëpp doole moo tax mais borom bi subhanahu wa taala daf ko def ngir ñu mën a def jaamu yàlla yi nga xamante ni maanaam moom la ñu digal ba tey xalaat nag du caageenu xel moom dafa mën a dem fépp xel du ñu ko xalaat loolu lépp ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne tafakkaru fi maxluqaatihi wala tafakkaru fi zaati dee leen xalaat ci yi nga xamante ni borom bi subhanahu wa taala moo ko bind waaye bu leen di xalaat ci jëmmi borom bi subhanahu wa taala ndax xalaat ci jëmmi borom bi subhanahu wa taala loolu dafay sànq doomu aadama bi ndax iblis tey boo dee xalaat diw ku ko bind diw ku ko bind diw ku ko bind dafay dem ba bu àggee ci yàlla mën la waa léegi yàlla kan moo ko bind te loolu li ñuy mujjee jural doomu aadama bi mooy ak sànkote ba tey tamit xel dafa am fu muy yem comme ni nga xamante ni bët noonu la amee fu mu yem kazalika nopp dégg bi muy dégg ne mu amee fu mu yem xel tamit noonu la ab xalaatam amee fu mu yem moo tax am na yoo xamante ni kenn du encouragé doomu aadama bi mu ci xalaat am na yoo xamante ni danañ ci encouragé doomu aadama bi mu xalaat fi mais am na yoo xamante ni kenn du encouragé doomu aadama bi mu daal ci xalaat lu mel ni mbiru xaybiyaat mooy yi nga xamante ni dafa fàddu nit ki bu génnee àddina am na malaayika yoo xamante ni danañ ko dig ci bàmmeelam di ko laaj comme yu demee noonu doomu aadama bi bu si dee xalaat bu dimbalikoowul wax yu rek dafay sànku ndax mën na dem ba ci li muy xalaat mu daal koy weddi tey bu fekkente ni da nga ànd ak ay nit ñu daal di suul nit ba pare ñu ne la diw mi kat ci kanam tuuti ay nit danañ ñëw dij ko danañ ko laaj te yow gis nga bàmmeel bi niñ ko gasee ak ni mu xatee loolu bu fekkente ni nit ki daf ciy xalaat te dimbalikoowul li nga xamante ne mooy wax yu dafay sànku kon mbiru xëy bi yaat yooyu nit manu ciy xalaat lu dul dafa dimbalikoo wax yu kazalika tamit nas bu xasee wàcc doomu aadama bi warul di xalaat ci ginnaaw nas bu yàlla waxee nangam wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nangam doomu aadama bi dëganatul wala amatul droit ci di xalaat ci ginnaaw loolu manul def lu dul maanaam jëfandikoo nas boobu nga xamante ni rek moo wàcc wala benn mu daal di xalaat ngir lan lu mu gën a mën a déggee nas bi loolu danañ ko ci may mu daal ci xalaat ndax mbokk yi iblis daraja ji mu amee woon li ko xañ lépp nekkul lu may dafa xalaat ci ginnaaw nas damay wax naan xalaqtani min naar wa xalaqtahu min tiin boobu dafa fekk ni borom bi subhanahu wa taala wax na ba pare te waxu borom bi subhanahu wa taala jëfe rek moo ci topp iblis bi muy xalaat naan yow borom bi subhanahu wa taala man yaa ngi ma bind ci sawara moom nga bind ko ci ban boobu fekk na borom bi subhanahu wa taala dafa wax ba pare loolu kon moo yóbbee tey iblis alkaane gu metti gi nga xamante ni moom la nekkee moom iblis laanatullah mooy dafa xalaat ci ginnaaw nas ba tey bu ñu xoolee comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ci mbiru zubaab muy weñ ñaari laaf yi mu amee benn laaf bi tooke la mais beneen laaf bi amee na saafara soo xamante ni mooy faj tooke bi nga xamante ni moo nekk ci benn laaf bi te weñ moomu bu dee daanu laaf bi nga xamante ni moo amee tooke moom weñ yi moom lay jiital moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni weñ bu fekkente ni dafa daanu ci aw ñam bu fekkente ni yow doomu aadama bi da nga bëgg a jëfandikoo ñam boobu bu fekkee benn laaf bi la dugal na nga ko bës ba beneen laaf bi dugg ba ci biir bu fekkee da nga bëgg a jëfandikoo ñam boobu nga daal koy jëfandikoo bu fekkente ni doomu aadama bi dafa wax ne man kat dama civilisé lii du civilisé wala mu ne
man kat ñam yomb na ma mën naa def leneen wala leneen ak leneen lépp lu mu ci mën a doon rek bu fekkente ni dafa bëgg a jëfandikoo waat ñam bi na def loolu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxewul bànneexu bakkanam li muy wax yu la joo xamante ni dafa jóge ci borom bi subhanahu wa taala kon gannaaw waxu borom bi subhanahu wa taala wala gannaaw waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy nas kenn du ci def li nga xamante ni maanaam mooy xalaat nit ki bu ci dee xalaat lim ko yóbbute mooy ak sànku comme li nga xamante ni maanaam moo dal iblis laanatullahi alayhi ba tey yoon yi nga xamante ni mën nañ faa jaare xalaat boo xamante ni daf ñuy jigéele borom bi subhanahu wa taala waaye nekk xalaat boo xamante ni ay jaamu yàlla lay doon bari na lool borom bi subhanahu wa taala mu ngi ñuy wax ni afala yanturuna ila al ibili kayfa xuliqat wa ila alsamai kayfa rufiat wa ila aljibali kayfa nusibat wa ila al ardi kayfa sutihat yooyu yëpp doomu aadama bi mën na fi xalaat ba tey tamit lu mel ni xitta gaa yi nga xamante ni ñoo ñu jiitu woon benn ñoo xamante ni dañoo am gërëmal borom bi subhanahu wa taala wala ñoo xamante ni bugalum yàlla lañu si jëlee yooyu yàlla borom bi subhanahu wa taala nettali bi mu ñu koy nettali ci alquran nekkul dara lu may ñu daat ci xalaat ndax benn xitta yooyu nga xamante ni borom bi subhanahu wa taala moo ñu ko doon nettali ci alquran benn nit ki daf ci xamee ni lii kat su ma ko defee lii moo ma ciy fekk ci mbugal ba mu mën koo wattandikul kadalika bu fekkente ni lii kat su ma ko defee danaa ci am faygu lii mu daal di def loolu ngir mën a am faygu lale ndax yàlla lam doon aaye démb moom lay aaye tey rek lépp loo xamante ni nit defoon na ko yàlla daal di rëq ndigam kadalika ku ko def borom bi subhanahu wa taala dana rëq sa ndigg ba tey tamit lépp loo xamante ni doomu aadama daf koy def borom bi subhanahu wa taala daat ko ciy fay kadalika ku ko def borom bi subhanahu wa taala dana la fay moo tax borom bi subhanahu wa taala wax ne laqad kaana fi qasasihim ibra ñoom day dëgg-dëgg nag seen nettali yooyu mu doon nettali am na li nga xamante ni maanaam mooy luñ mën a waaroo mooy loo xamante ne danañ ci mën a xalaat daat ci jariñu ci borom bi subhanahu wa taala kadalika bokk na tamit ci li ñu mën a xalaat mooy alquran mbokk yi ku ko jàng setantal ko xoolaat ko bu baax a baax a baax da nga xam ne lii waxu yàlla la waaye nekkul waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran ku ko nettali ku ko setantal jàng ko xoolaat ko bu baax a baax da nga xam ne waxu yàlla la waaye nekkul waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme borom bi subhanahu wa taala li wax ni kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyadakkaru ulul albab waaye mbokk yi am na yoo xamante ni ay mbir la yoo xamante ni dafay aaye jaam bi mu daal di xalaat am na mbir yoo xamante ni dafay aaye jaam bi mu daal di xalaat lu mel ni ki ay xuraafaat wala ay awham mooy yi nga xamante ni dafay defeloo doomu aadama bu xalaatee dëgg-dëgg comme ñi nga xamante ni dañ doon jël ay xeer daat koy tabax dem ba defar ko mu nuróog nit ñu daal koy teg ci benn béréb ba pare wëlbatiku daal di ragal loolu nga xamante ni ñoom doomu aadama yi ñoo ko defar ba bu ñuy dugg sax ci néeg boobu noonu dañuy tiit saar yu mel noonu dafay tax doomu aadama bi du mën a def li nga xamante ni maanaam mooy xalaat moo tax keroog nitu suñ maam Ibrahima ba ñu génnee ba Ibrahim dikk daal di toj seen xarim yëpp ba bi naan leen maa lakum laa taakuluun xanaa yéen moom doo leen lekk bi ñu dikkee dañoo am ak tiit te ñoom kat ci loolu noonu ñuy tiit doon ko jàppe seen yàlla ñoom ñoo ko defar moo tax bi ñu dikkee dañ ne man faala hada bi alihatina kan moo def lii suñu yàlla yi innahu la min alzalimin moom day tooñkat la ay nit ñi qaalu samihna fatan yaskurukum yuqaalu lahu ibrahim am na benn waaye buñ doon wax ibrahim day moom day mësul wax ci yàlla yi loo xamante ni lu rafet la qaalu fatu bihi ala ahyuni nnas laallahum yashhadun qaalu a anta faalta hada bi alihatina ya ibrahim bi ñu andee ibrahim ba mu teew ñu ne ko yow ibrahim ndax suñu yàlla yi yaa leen def lii qaala bal faaluhu kabiruhum hada fasaluhum in kaanu yantiquun bu mag bi moom moo ko def laaj leen ko bu fekkente ni moom mën naa wax fa rajahu ila anfusihim fa qaalu innakum antum zalimun dumma nukisu ala ruusihim laqad alimta ma haulaai yantiquun bi nga xamante ne ñoom bi leen ibrahim laajee loolu xam nañ ni kat xeram yi kat ndeke nekkul loo xamante ne dana wax qaala afa taabuduuna min dunillahi ma la yanfaukum shay'an wala yadurrukum ibrahim mi leen ndax nag yéen da ngeen di jaamu yàlla boo xamante ni manu leen jariñ lu toll ni ka tarfatal ayn waaye kadalika tamit manu leen lor lu toll ni ka tarfatal ayn
bokk na ci tamit yi nga xamante ni dafay tere doomu aadama bi daal di xalaat mooy njort jàpp ni loo njort rek nii la war a demee loolu dafay tax doomu aadama bi du xalaat te diine ji nekkul diine joo xamante ni diine njort la diine ji dañ naan diw nee na yonent bi nee na wala diw nee na yàlla nee na wala nga ni yàlla nee na diine ji nekkul diine joo xamante ni diine njort la moo tax alquran ne am na ci gaa yi nga xamante ni ñoo ñi jiitu woon ay ummi yu lañ woon jàng woonuñ mënuñuy bind mënuñuy jàng ñoom nag dañ daan doxee li nga xamante ni maanaam mooy seen njort moom la alquran di wax naa wa minhum ummiyuna laa ya'lamuna alkitaba illa amani wa in humu illa yadhunnun bokk na tamit ci li nga xamante ni dafay tax doomu aadama bi du mën a xalaat ci borom bi subhanahu wa taala mooy muy topp bànneex mbokk yi bokk na ci li nga xamante ni dafay tax doomu aadama bi du mën a xalaat ci borom bi subhanahu wa taala wala li nga xamante ni maanaam mooy rëy kadalika rëy tamit bokk na ci li nga xamante ni dafay tax doomu aadama bi du mën a xalaat ci borom bi subhanahu wa taala waaye nañu xam ne bépp wax boo xamante ni nekkul nas nekkul waxu yàlla nekkul waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak fu ko mën a wax dagan nañu daal di xalaat ci ginnaawam ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ba pare sahaaba yi daal di xalaat ci ginnaaw waxam xaswatu badar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu njëkk a taxaw ku ñuy wax Habab ibnu Munzir dani ko anzalakahu llah hada almakan anzalakahu llahu fala nataqaddam wala nataaqar am hiya alharb walmakida ya rasulallah yow place bi nga taxaw ndax maanaam borom subhanahu wa taala moo la wax nga taxaw fi ba sañu ñu lay jiitu wala ñuy def dara lu dul maanaam dañu ko digal wala sax maanaam dafa nekk mbirum pexe ak xare rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko lii daal nekkul wax yi de ci la ko Habab ibnu Munsir ne kon nañu dem ba ci kanam ñu daal di taxaw foofu moo gën waaye nag fii nii du place bi te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo topp ci loolu kon fi ñu daanelee mooy samaratul fikra mooy meññetum xalaat lan la mën a jural doomu aadama yi ak ngëneel li nga xamante ni borom bi subhanahu wa taala daf ko def ci doomu aadama bi mooy yow doomu aadama bi boo xalaatee borom bi subhanahu wa taala defu la ngay mala defu la leneen ak leneen mais def la def ngay doomu aadama nekk koo xamante ni da ngay dégg di gis amee xel yàlla nag yemul ci loolu boole fi daal lay tàggatal yëpp nit ki bu xalaatee rek war na xam ni ñàkkul ni am na koo xamante ni moo ko bind te war na mu daat koy jaam borom bi subhanahu wa taala nag nee na exemple yi nga xamante ne moom laay joxe ci alquran ku dul xalaat rek mën ta xam exemple yooyu wa tilka al amthalu nadribuha linnas wa ma yaqiluha illa al amilun kon yàlla nañu borom bi subhanahu wa taala boole ci ñi nga xamante ni dañuy xalaat waaye yàlla nañ bokk ci ñi nga xamante ni bu ñu xalaatee seen xalaat dafay nekk jaamu yàlla wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin